waaw Cheikh Moustapha Diop xam nga groupe bi moom dafa xaw a jafe waxee trop trop ci politique nga indi polémique boo xam ne daanaka doo ko bëgg moo tax bu ñu xasee dugg ci politique moom en général dama leen di bàyyee thème yi rek waaye benn doomu aadama bu nekk daal libre nga ci wax lan mooy sa position ci mbir sàngam comme ni nga ma ko laajee xëy na du ñàkk koo xam ne moom mën naa gis ne Macky Sall moom yitte woowut dialogue bi opposition bi ñoo ko gën a yittewoo ndax ñoom ñoo nekk ci ay points faibles ñoom ñoo gën a sonn ñoom ñooy am lante ak yoon ñoom lañ jàpp ñu leen di jàppale kooku respecté nañ ko gis-gisam nangu nañ ne itam loolu position la waaye man loolu du sama position man dama gëm ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci point faible sur le plan diplomatie bu ñu fàttee ne ñetti weer jàpp juróom-benn weer yi luy toll ci juróom-benn téeméeri nit wala la cay manqué du bari jàpp nañ leen te jàppe leen seen xalaat benn dañoo bind wala ñu wax wala ñu def dara loo xam ne ni arrangé wu pouvoir bi wala jàppale nañ ko àndut ak Macky Sall wala dooleel nañ ci finance ko àndut ak Macky Sall te lañ leen jàppe boo xoolee ñu ànd ak Macky Sall def nañ ko wala ñu bind ko wala ñu wax ko te mujjul fenn kenn laalu leen ñu ngi ci biti di daagu di dox seeni soxla loolu communauté internationale bi xam nañ ko xam nañ ne liberté yi kenn respecté tu ko fii ci Sénégal ndax jàpp gi daa am xaaj ak seen te am réew bu fa ñëpp bokkee yam justice ba nañ koy doxalee ñëpp a ca war a bokk yam la ñuy jàppe ka bokk ca pouvoir ba na bokk ak la ñuy jàppe ak ka bokk ca opposition ba loola it na bokk ak la ñuy jàppe que neutre nga xam ne yoonam nekkul ci pouvoir ak opposition yoon ñëpp la fa war a nekkal waaye su fekkee dafa tëddewul njaaxaanaa yi am na loo xam ne boo ko waxee baa nga def ko boo àndeek président jig na la boo ko waxee baa nga def ko soo àndut ak moom yoon dal ci sa kaw loolu réewi àdduna bi xam nañ ko te bokk na ci li ñuy rapproché Macky Sall rax ci dolli xam nañ ne fii ci Sénégal démocratie bi dafay dellu gannaaw lan moo koy firndeel mooy ñu ngi ci réew moo xam ne suñu diggante ak élection présidentielle yi li ci des ci ay weer mënees na ko compter ci ay baaraam te ba fi mu ne nii communauté internationale bi ñoom ñi nga xam ne baaxoo nañ mépp réew moo xam ne élection présidentielle dafay am dañ fa yónni ay observateur ñu dem saytu ji élection ya man koo teewee xam ñan ñoo bokk ndax organisation bi jaar na yoon su ngañaay amee kan moo gañee lam gañee nan la toll kan moo ca topp kan moo ca topp ñu daal di jël xabaar yooyee daal koy wasaare ci àdduna bi yëpp ñëpp xam ne fii kat élection yu libre yu transparence moo fa am yooyu observateur ñoom ak askanu Sénégal yi moom vote yi ñoo bokk yam kenn ñoom tëniwu la ci kan mooy bokk ci élection yi ak ku ci dul bokk te loolu bànneexu jenn jëm képp ci la tege lu ñu wax Macky Sall bu ko neexoon balaa mat weera ñi bokk ci élection yi yëpp dana leer kon loolu dafay wane dëkk boo xam ne démocratie bi mi ngi dellu gannaaw et pourtant loolu amutoon ci jamonoy Abdou Diouf Abdoulaye Wade lim daan dëngoo Abdou Diouf lépp téewut sénégalais yi mësuñoo laam-laamee ak bokkam ci élection yu mën a doon te lu nekk jiiñ nañ ko fi amutoon ci jamonoy Abdoulaye Wade xamoon nañ ñi nga xam ne ñoo waroon dem élection yëpp guléet ci jamonoy Macky Sall dem ba élection ay weer yu néew des ci kenn xamul koy bokk ak ku dul bokk te loolu blocage la boo xam ne ci ay intérêt personnel képp la tege ay calcul politique ñu koy laaj ci mandat moom mi nga xam ne wërta bokk sax boo xoolee ak bokkam moo gën a leer ñi jàpp ne ñoom ñoo war a bokk te seen bokk légal ñu ngi koy laaj question yi fu mu toll da nga bokkam doo bokk waxal waa wala déet muy tontu ay tontu yi wër-wër loo waa benn bokk yaakaar ni yëg waa conseil constitutionnel ni yëg waa yoon ni yëg tax leer na ko nañ ne moom li muy tontu ak li ko nit ñi di laaj bokkut liñ koy laaj mënoon na ko tontu ci 5 secondes wala 10 secondes man 2019 maa waxoon ne duma bokk maa ko bindule woon ci constitution bi maa waxoon ne débat boobu pare naa ca loola laay wéy di ko respecté danaa organiser élection yu libre yu transparence ku sénégalais yu wóolu doyloo ko ba jiital ko ma jébbal ko réew mi ci jàmm comme na Abdou Diouf jébbale woon réew mi ci jàmm Abdoulaye Wade accepté ab defetam nangu victoire Abdoulaye Wade ba ma gañee Abdoulaye Wade it moom mu jaaraat foofa accepté defetam nangu sama victoire yoon woowu duma ko wàcc ndax mooy ndono li ma fi fekk lii ay baat la yu simple yoo xam ne bu ko waxoon manifestation yi dakk dialogue bii du jar muy am li lënt opposition bu lënt sénégalais yëpp mooy Macky Sall day bokk wala du bokk beneen bi ci topp réew moo xam ne mënoo toog ñaari semaine ñett déggoo fa manifestation yu tàng jër toj taal lakk ay bakkan yu rot interdit manifestation yi bari fa
te loolu bokk na ci communauté internationale bi di gën di jàmbat parce que manifestation droit constitutionnel la suñ demee ci am réew ba nga xam ne interdit manifestation léegi mooy règle mais autorisé ko exception la dafay wane réew moo xam ne démocratie ba dundatul na mu war a dundee rawatina ay nit di faatu ci ay manifestation ñu leen di suul sans autopsie comme événement mars yi 14 personnes yooya amul benn dossier bu ubbi ko ci ñoom kenn xamut lan moo leen rey ñan ñoo leen rey ak nan lañ faatoo nga wàcc ci ñeneen ñi nga xam ne faatuwaat nañ ci yeneen manifestation yi fi jaaroon yu mel noonu boo koy def dafay am yeneen bët yu la communauté internationale bi di xoolee te mooy kii dictature la respecté wut àq ak yelleefu doomu aadama démocratie bi ñu fa fekkoon dundalatu ko ñi ñuy jàpp di leen jàpp ci loo xam ne tegewuñ ci aw yoon kenn xamut nuñ toll nga xam ne ay prisonniers politique lañ image boobu yi nga xam ne mi ngi tàmbalee yàqu ci yow réew yi àdduna bi tàmbale laa jàpp neneen ba ci feetu indépendance gi jafe nañu mas ko organiser te fekk ay président teewuñ ci moo xam Afrique la ñuy bàyyi ko moo xam feneen dikk nekk ay gan teewe ko ren gisoo fi benn président fii ci Afrique bu ko teewe wala feneen ndax mépp réew moo xam ne ay yëngu-yëngal dafa am crise politique yomb fa président ba ñu koy coow ca nam yore réew mag nam koy doxale loolu la muy indi ci réew mi mooy day tax investisseurs yi duñ fa ñemee ñëw dañuy jàpp ne ku fa yóbbu sa alal moo nga yóbbu ko ca géej ga ñooy am yow boo fa demee nekku ci sécurité wala boo fay dem dafa bari tànk mën nañ laa tuumaate la fay am jàpp ne yow dangaa far ka fa nekk ca la muy def li mel noonu day tax fi mu ne gisoo fi kenn koo xam ne président la muy def ay visite fii ci weer yi nga xam ne te ne manifestation yi gën a am gisoo leen ci carte Afrique bi gisoo leen ci lu ko jiitu investisseurs yi ñu gën a bari dañuy téye seen loxo kon day mel ne buñ mënee jéeñ opposition bi ne leen ñoom dañoo nekk ci point faible ba soxla nañ dialogue bi Macky Sall yi dafa nekk ci point faible sur le plan diplomatie bët bi ñu ko doon xoolee démb ci mandaam bu njëkk ba bokkut ak bët bi ko àdduna bi di xoolee tey ci mandaam bu mujj bi nga xam ne jafe-jafe yi ci sénégalais yi dund te mësuñ ko dund ci genn nguur benn régime bu fi mas a jaar bari na kon loolu lépp soo ko dajalee da ngay gis ne kon ñaari wàll yëpp am nañ intérêt ci toog waxtaan te jàpp naa ne ki ci gën a am intérêt man ci sama jàpp-jàpp bopp sama gis-gis mooy Macky Sall ndax ci point faible la nekk opposition bi ñi ngi ci point fort samp nañ benn kuréel boo xam ne F24 lañ ko tuddee mu dajale lu ëpp téeméeri parti ay mouvement nekk ca te ñoom ñëpp lenn lañ taxaw pour jàmmaarloo ak moom mooy bokk Macky Sall bañ a am mennum PDS képp moo ci bedd ko taxaw yu nële ci layu ne ñoom Mimi Touré dafa bokk ci kuréel gi te moo leen gënoon a sonal moo tee seen candidat tey bi ñu yaakaar bokk ci élection yi muy Karim Wade ndax jamono yañ koy fitnaal ci coup de répression enrichissement illicite muy këré yi Aminata Touré moo jiite woon justice bi loolu daal lañ ko rapproché ba tax ñoom ñu lànk ne duñ mën a bokk ci kuréel googu ndax Aminata Touré da cee bokk waaye boo ci génnee PDS ñeneen ñi des ñëpp benn bloc lañ def jàkkaarloo ak Macky Sall kon foofu négocier képp la mën a def ak woote waxtaan pour àndandoo geeg booloo geeg contre gi ak gis-gis bu ñaaw bi nga xam ne yenn ci réewu àdduna bi tàmbali nañ ko am ci moom ak doxalinam ak nguuram loola mën a dañ ni mu ko mën a dindee nag mooy opposition bi mu am seen image ci wetam pour wan réewi àdduna bi yëpp ne leen gis ngeen man fi ngeen ma dëkkal dëkkuma fa ni ngeen ma jàppe mi lu ma noonu sama opposition maa wuute ak ñoom am na ay mbir yu baree bari yoo xam ne séq nañ ko teewul tey ji ñu ngi bokk toog di waxtaane jàmm réew mi dalu réew mi liberté bi ak démocratie bi ak sàmm àq ak yelleefu doomu aadama comme nag jataay la boo xam ne jàpp naa ne ñaari wàll yëpp ci am intérêt muy Macky Sall muy opposition bi te gis naa ne ki ci gën a am intérêt mooy Macky Sall ñoom waruñu ko wuy ji sans benn condition de ma part personnelle loolu laa jàpp ñu ko war a tegal ay condition te ba ca war a jiitu mooy na xamle ak ñàkk bokkam ba mu leer ndax moo ko waxoon te moo ko bindalu ci constitution bi loolu benn la ci ñaareel ba ñi jàpp ñu nekk ay prisonniers politique jàpp leen ci seen xalaat baa ñu bind ko baa ñu wax ko nañ leen libéré ñoom ñëpp parce que mënuñoo dikk toog ak moom di wax ak moom am ci askan wi ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi ñu tëj leen kenn attewu leen kenn waxul ci seen i biir dara te ñoom opposition bi ñoo leen woowoon ci génn kon bu ñu amee ngor waruñoo dem di toogaat ak te leen tëjlu di discuter ak moom ci mbiru réew mi te bàyyi leen ñoom ñële ñu nekk ci kaso yi loolu ñaareelu poñ la beneen bi ci topp L29 L30 bi nekk ci code électoral bi nga xam ne mooy indil jafe-jafe yenn opposants yi ñuy laam-laamee seen bokk ak seen ñàkk bokk ñu génn ko ci bam set parrainage bi it ñu dindi ko lii moom dañ ko war a jiital comme ay conditions su fekkee pare na pour accepter ko ñu toog ak moom bu ko accepté wul ñu continuer seen yoon
xam ne 2024 soreetul man loolu laa jàpp. kon jàpp naa ne moom dialogue bi ñaari wàll yëpp ci am intérêt te ki ci gën a am intérêt mooy président Macky Sall pour gën a raggaat ab deram ci kanamu àdduna bi. waaye opposition bi it am nañ ci intérêt su fekkee liñ bëgg ñoom ba mu jaral leen fu ñu toll di amal ay manifestation suñ ko mënee am ci waxtaan ak négocier yoon woowu moo gën ci ñoom moo gën ci réew mi moo gën ci Sénégal yi di ko wut ci yoonu doole. ñaari wàll yëpp jàpp naa ne am nañ ci intérêt man lii moo ci sama gis-gis xëy na du ñàkk keneen gisee neneen ci jàpp na opposition bi ñoom ñoo ko gën a soxla waaye kooku respecté nañ ko gis-gisam waaye man wax dëgg yàlla lii moo ci sama position ak ay jërëjëf.